ba wallahi ñibi de bo ma baye ma ñibi ba wal tok fa dootuma dem ci gossaf di len togn dootuma laalati xadi kere dootuma laalati nday xadi fal duma laalati fa kere duma laalati ku bokam nday kere ci bopam bayina ko bayina ay bokam bayina lepp lu bok ci mom waaw waaw man ñooñu ni ma len sonale won xadi kere ñoom nday kere fa kere ani say dara du len jot man mi rek ma len di japp man mi may ñew di len japp ñuy faju fu nek faju lañ fa man mi man nday kere mi ma jappate man nday kere damay jappate ma len sonal ma sonal wa keur ga ma sonal famille ba famille ma di kere man mi ma len sonal waaw ma waaw sen bay la topone gis nga sen bay mi man mi ma ko topone man nday kere ma topone sen bay ma di kere don jabaram nak waaw man may jabaru ma li kere yen xam ngeen ma est ce xam ngeen ma man na nday kere jabaru malik kere ma dekk gossas waaw malik kere da magat ma bayiko da di ñibi ci domam nday kere mu domam nday kere mako yakal lu mu ñak rek mako ko xagn man mi mako yakal mom kay ah ay li ma yak ci kër gogu way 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 li ma yak ci kër gogu way bidaay dina len bayyi man dootuma laal malik kere dootuma laal nu bok ak malik kere nagay ja jabaram sax ma ko ray nagay ja man mi mako gancha batam ba batam bañ ko opéré mu dé man mi mako ray waaw nagay ja mako ray dé ndax nagay ja dama sonalon lajal ma ja kër ga ci jaar sama digënté ak nday kere ma ray ko mu dé man ma ray nagay ja sen yaay yew mi nday kere nagay ja sa yaay mako ray dé ndax dama sonalon nagay ja sama ko ray ton du fa jot ci yow nak dina def luma neex nak lool la bëggoon def na len luma neex waaw waaw dina len bayyi nak dina len bayyi bayyi na len nday kere dina ko bayyi yow mi so ma balé rek ma bayyi nday kere té nga ma bal bal ma yow té nga ma bal dina bayyi nday kere dootuma ko jëg bal ma ngir yalla woy bal ma